أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñi ngi leen di nuyu bu baax tabarakallahu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal. ñu dellu si waat rek ci sunu téere maam Cheikh Alhaaji Malick Sy radiallahu anhu bi nga xam ni moom la duppee riyu zamaan fi mawlidi sajidi bani adnaan. tabarakallahu, tey su ma juumul moo war a nekk sunu fukkeelu jataay ci téere bi. ñu yemoon ci bihi zul mulki mulli kama tamanna bihi nilna fa nashkuru kulla diini. yaakaar naa foofu la ñu yemoon sunu dars bi passé. ñu war a tàmbale tey ci dail itnaaba qul kullul baraya unilu ma unilu bil mubini izil ijadu wal imdadu minhu nabiyun bisnatun aynul xusuni raqa fawqa alburaqi ila samain wa daana lahu almalaiku ay diini wa fi lisrai qaalu gayra hazlin ra'a almawla faqattafa xayra diini alayna alhamdu hamdan qarrahinan shafa'an almuqaffi kulla diini fa naxmaduhu wa nashkuruhu dawaaman kazil imxaali munna lahu bi diini nabiyun kaana qabla alkawni nuuran fa jaanin qabla waxyin kulla diini ataa walkufru fi jawrin wa zulmin fa qaada alkulla an diinin li diini. gis nga kon daa bàyyil yow al itnaaba xaabaabal gi ngay def. nee na bàyyil xaabaabal gi. xam nga sunu darsi bi passé wax na la yonent bu ci nekk rek la mu am mi ngi ko amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bihi taabal ilahu ala abina bihi zunnuni zayela batna nuni topp ko bihi yëpp daanaka satr yëpp bu ci nekk bihi la commencé. mu ni nag loolu xaabaabal la. daa bàyyil al itnaaba xaabaabal mooy wax lu ëpp, di wax loo xam ne lu ëpp la. baatu itnaab bu fekkee ci luga la moo di al mubalagatu fi madhin aw zammin wal iksaaru fiihi. waaw mooy nga jotal ci tagg gi ngay tagg nit ki, nga jotal ca ba wax ca lu ëpp, wala xas gi nga koy xas nga jotal ca ba wax ca lu ëpp. waaw loolu mooy itnaab bu fekkee ci luga. bu fekkee ci balaaga la nag ñoom liñ ci jublu mooy ziyaadatul lafzi ala al maana li faidatin. waaw mooy nga dolliku baat bi, maanaam baat bi ngay tudd benn yoon muy dolliku ca ay maana, waaye nag li faidatin bu fekkee dafa am njariñ. bu fekkee dani dafa am njariñ ngay delloo si baat bi di ko delloo si waat, loolu mooy al itnaab. bu yàggee rek su baree rek day indi itnaab xaabaabal. léegi nag xaabaabal jooju muy wax noonu nee na bàyyi ko. qul waxal ni kullul baraaya bépp mbindeef mu nekk ci kaw suuf rek unilu mayeef nañu ko, wala amaleef nañu ko, mayeef nañu ko bokk maa unilu lañ ko may bil mubiini ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mubiin foofu ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñu borom moo ne rasulun mubiin. kon baatu mubiin boobu Seydina Muhammad la ci nam ma. kon daal bu fi nekk sax naan diw la mu am ci yonent bi la ko jële, diw la mu am ci yonent bi la ko jële, loolu xaabaabal la. neel rek bépp mbindeef mu doon ci àddina la mu am mi ngi ko amee ci barke Seydina Muhammad rek mu jeex. izil ijaadu wal imdaadu minhu nabiyun bisnatun aynul xusuni. nee na is ngir nga ne ko lu tax li nga wax noonu lu tax nga wax ko. mu ni is ngir al ijaadu amal gi yàlla amal mbindeef yi. waaw wal imdaadu ak tëbb gim leen tëbb ay xéewal ak i leer yëpp minhum mi ngi bàyyi ko ci yonent bi. moo ko sabab de. bu dul woon ak Seydina Muhammad yàlla du amal mbindeef yi te du leen jox dara. kon ni'matul ijaad ak ni'matul imdaad yëpp buñ ko amee ñu ngi ko amee ci barke Seydina Muhammad ay bi sababi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nabiyun ab yonent la moom sallallahu alayhi wa sallam. bisnatun boo xam ni jëmmi xéewal la. moom jëmmam rek déjà
xéewal la aynul xusuuni moom mooy jantu njolloor waaw mooy jantu njolloor baatu bis na mooy firi an naamatu mooy firi xéewal waaw naamatu bu fekkee nuun gi da nga koo fatxa attanaum mooy firi xéewlu bànneexu bu fekkente ni nuun gi da nga koo kasra wa bil kasri nga xam ne niamatu nga wax mooy al inaam waaw mooy firi xéewal bu fekkee da nga koo damm nuama mooy firi al masarratu mbégte gis nga kon damma geeg fatxa geeg kasra gi yépp tabarakallahu xam naa daf mooy fàttali musalla si xutur bi ndeysaan waaw aynul xusuuni moom mooy jantu njolloor moom Seydina Muhammad aynul xusuun ay chamsul ahilla baatu xusuun jamu xisnin la bi maana al hilaal waaw ay huwa chamsul ahilla hilaal lay tekki baatu xisn donte dana firi sange di firi tata waaye fii weer lay firi lim ci namm nag mooy fii moom jant la ci namm kon moom mooy chamsul ahilla aynul xusuuni moom mooy jantu njolloor moom Seydina Muhammad jantu njolloor na mu ne dàng ca kaw leer naññ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel raqa fawqa alburaaqi ila samain wa daana lahu almalaiku ay diini nee na raqaa yéeg na moom sallallahu alayhi wa sallam fawqa alburaaqi ci kaw fasu alburaq yéeg na ci kaw fasu alburaq ila samain jëm asamaan kon xam nga ni kon ma ngay junju diggante al isra wal mi'raj ba mu defoon isra mooy jóge ga mu jógee Màkka jëm baytul maqdis riñaan gi nag mooy jóge gi mu jógee baytul maqdis jëm ci kaw asamaan kon nag raqaa yéeg na fawqa alburaq ci kaw fasu alburaq wax nañ ni fas la boo xam ni ci kaw mbaam lay maanaam moo ëpp mbaam fas la woo xam ni moo ëpp mbaam te tollul ni berkelle mooy doomu fas ak mbaam waaw kon moom ci diggante bi la ne waaye gaaw na gaawaay boo xam ni yadau xaafirahu inda muntaha basarihi fu mu teg bëtam rek fa lay teg tànkam ndax gaaw gi mu gaaw keroog ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di riñaan di dem ci kaw asamaan keroog fas woowu ñuy wax alburaq moom la war moo tax mu ni raqaa yéeg na fawqa alburaq ci kaw fasu alburaq ila samain jëm asamaan jëm kaw baatu sama bu fekkente ni dañ ko maarifal dafa am alif ak laam as-sama ñu wax ila sama i rek parce que donte am na nusxa di bind ila sama i kon su boobaa asamaanu benneel bii la ci nam bu fekkente ni da nga koo nakiral nag ila sama in nga xam ni defoo ci alif ak laam ko juróom-ñaari asamaan yépp la ci nam kon nag nga nakiral ko moo gën a jotal kon nag raqaa yéeg na moom yonent bi fawqal buraq ci kaw fasu al buraq ila sama in jëm asamaan wadaana topp na lahu ñeel ko almalaiku malaaka ya ay diinen gu mu ci topp ay diine gu mu ci liggéeyal waaw wa daana ay ataa lahu topp na ko almalaiku malaaka ya keroog ba muy riñaan malaaka yi dañ ko topp di ko liggéeyal benn xeetu liggéey façon liggéey bu ne keroog malaaka yi liggéeyal nañ ko moom sallallahu alayhi wa sallam waaw ay diinin ay diinin ay xidmatin ay taatin wa xidmatin gumu ci topp façon topp gum mën a doon rek ak façon liggéey boo xalaat rek keroog malaaka yi defal nañ ko sallallahu alayhi wa sallam wa fi l israai qaalu gayra hazlin ra al mawla fa qattafa xayra diini wa qaalu ngay wax da nga koy taqdim wa qaalu wax nañ ñoom boroom xam-xamu siire yi wax nañu ni fil isra'i ca riñaan ga ci jamono ba muy riñaan moom sallallahu alayhi wa sallam raa gis na al mawla yàlla gis na yàlla waaw am na ñu wax ci boroom xam-xamu siire yi ñu wax ni keroog bi sallallahu alayhi wa sallam riñaane gis na yàlla loolu nag xayra hazlin du ay caaxaan du ay mbóorent du wax yoo xam ne waxi mbóorent la ba mu ko gisee fa qattafa mu watt xayra diinin ngën ji pay mu amee ca pay yi gën ci pay yi xayra diinin wa diin huna bi maana al jaza suñu borom fay ko ngën ji fay moom sallallahu alayhi wa sallam donte werante am na ci ndax gis na yàlla wala gisul yàlla ba ci sayidatuna Aïcha sax radiallahu anha moom mi nga xam ne mooy soxnaam moom dafa bokk ci ñi nga xam dañoo weddi ni Seydina Muhammad gisul yàlla waaye daal lu mën a xew rek moom sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ni gis na yàlla ci ba mu riñaanee mu amee ca pay yi gën ci pay yi ba suñu borom subhanahu wa taala jox ko julli kon nag alayna alhamdu hamdan qarrahinan
shafa anna al muqaffi kulla diini kon nag ñun day alayna war nañu ñun xeetam wi alayna war nañu alhamdu cant ñun nag war nañoo sant yàlla de ñun ñu bokk ci xeetu yonent bi hamdan ak cant goo xam ni qarra sax na moom cant ga xiinan ba faww xiinan ay abadan ila abadil abidin kon nag ñun war nañoo sant yàlla sant goo xam ni day sax ba faww shafa yàlla na saafara al muqaffi ku ñuy xencu ka di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al muqaffi dafa bokk ci turam yi min asmaihi sallallahu alayhi wa sallam waaw yàlla na saafara kulla diinin bépp jàngoro an naa walis ñu waaw kulla diinin ay kulla daa in bépp jàngoro boo xam ne nekk na ci ñun rek yàlla na ko sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam saafara bu fekkee du'a nga ko def bu fekkee xabar nga ko def nag da nga naan shafa saafara na al muqaffi ku ñuy xencu ka di yonent bi kulla diinin bépp jàngoro an naa ci ñun yonent bi day sallallahu alayhi wasallam moo ñu fajal bépp jàngoro muqaffi dafa bokk ci turu yonent bi waaw wala ma ci xilaas ba indi na ko fa summal muqaffi bi shaddil fa'i qad dabatu wa kasriha wa sukunil ya bi kutubihim kon nag fa nahmaduhu wa nashkuruhu dawaman kazil imhaali munna lahu bi diini kon day fa nahmaduhu ñu ngi koy sant moom sunu moom sunu borom ah wa nashkuruhu ñi koy gërëm dawaaman ci lu sax dàkk que zil imxaali ni ku santuk borom bekkoor ba ni ki comme santuk borom bekkoor ba nga xam ni mun na xéewalees na lahu ñeel ko bi diinin ci taw waaw bi diinin ay bi matarin muwaazibin taw boo xam ni dafa taqoog moom rek borom bekkoor ba doon ñaan yonente bi sallallahu alayhi wasallam xam nga foofu histoire lëmb la fi tënk keroog makkatul mukarrama dañu am ay jamono ñu bekkoor lool wala boog madinatul munawwara am jamono ñu bekkoor lool mu gëj a taw yonente bi sallallahu alayhi wasallam guddi bisu àjjuma mu taxaw ca kaw minbar ba di xutba benn waay jóg ni ko yow sallallahu alayhi wasallam dañoo bëgg nga ñaanal ñu sa borom nag mu taw waaw mu may ñu ndox nag ndax suñu jur gaa ngi dee amatuñu lu ñu lekk amatuñu lu ñu naan ñaanal yàlla mu taw seydina muhammad sallallahu alayhi wasallam fa mu taxaw ci ko minbar ba yëkkati ñaari loxoom ya daan ni allahumma asqi bilaadaka warham ibadaka yow yàlla na nga nandal sa dëkk bi te yërëm sa jaam ñi waaw fa mu taxaw laata ñoo génn ca jàkka ja ca la taw ba commencé di taw ba ajjuma ja dellusiwaat une semaine mu sax ko di ko taw ba ajjuma ji dellusiwaatee mu taxaw ca kaw minbar ba moom sallallahu alayhi wasallam di xutbawaat waa ja jógoon moo jógaat ni ko yow sallallahu alayhi wasallam ñaanal ñu yàlla nag mu arrêté taw bi ndax ba ñu lay ñaan ndox kat ñaanuñu la woon ndox mii ndax suñu jur gaa ngi dee suñu kër yaa ngi daanu ndax ndox mu bari kon nag ñaanal yàlla mu arrêté ndox mi fa yonente bi sallallahu alayhi wasallam taxawoon ñaan fa la taxawaat yëkkati loxo yi ni allahumma xawaalayna wala alayna waaw yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla na nga soppi niir wi te jëmee ko ca àll ba te bu ko soppi mukk jëmee ko ci suñu kaw fa mu taxaw fa la ñu gis niir woot daal di tourné waaw daal di sebet ci saasi moo tax kon kazil imxaali nit ki santug borom bekkoor ba nam doon sant yàlla borom bekkoor ba nga xam ne mun na xéewalees na la huñal ko bi diini ci taw ñun nag ñu ngi sant noonu waaw wala boog fa nahmaduhu damir ji sax mën na ko delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw nabiyun kaana qabla al kawni nuuran fa jaanin qabla waxyin kulla diini moom day nabiyun ab yonent la moom sallallahu alayhi wasallam kaana nekkoon na nuuran di leer qabla al kawni njëkk nekkatee fi njëkk àddina di am lu jiitu àddina di am leer la woon ndax dafa am nabiyun muhammadul bashar ak muhammadun nuur jàngale na ko ca xilaas ba muy dugg ca xijaab ya kiiraay ya jóge ca kiiraay ya xuus ci fukki géej fukki kiiraay ak ñaar jóge fa xuus ci fukki géej loolu lam ca def ci ay at kenn xamul num toll kon booba leer la woon lu jëkk àddina di am fa jaanin aji watt la kulla diinin bépp càmm qabla waxyin jëkk yàlla di ko yónni lu jiitu yàlla di ko yónni lu jiitu muy nekk ab yonente moom Seydina Muhammad booba la sàmm woon ba ñu tuddee ko al amin kulla diinin ay kulla warain diin boobu wara lay firi bépp sàmm maanaam laata ko yàlla yónni
booba moom Seydina Muhammad daawul dugg ci ay garawaal yi booba sàmm na boppam ba Makka ci boppam sax mujj gi al amin lañ ko daan wax al amin ku ñu wóolu ki nga xam ne boo ko mësaan a dénk benn dërëm képp boo ko mësaan a dénk téye ko fa ba déwén boo ñëwee ni ko ana dërëm ba ma la dénkoon mu génne ko jël mi ngi nii kooku sàmm fa la mën a yem ba ñu tuddee ko al amin waaw kon nag fajaanin aji watt la kulla diinin bépp ak càmm qabla waxyin lu jiitu suñu borom subhanahu wa taala di ko waxyu suñu borom kay wax dëgg yàlla du yónni nag koo xam ni sàmmul boppam ataawal kufru fi jawrin wa zulmin faqaadal kulla an diinin li diini moom day ataa dikk na moom sallallahu alayhi wa sallam dikk na de te ba muy dikk wal kufru te booba kéefër fii jawrin mi ngi ci ak jeng wa zulmin ak tooñ wala boog wa zulmin ak lëndëm waaw day firi baatu zulm day firi tooñ di firi lëndëm nee na ba muy dikk moom sallallahu alayhi wa sallam booba kéefër mi ngi ci ak jeng gu mat sëkk ak lëndëm nga xam ni ku ëpp sa morom doole duma booba ba moom sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw loolu la fi fekkoon waaye ba mu ñëwee faqaada mu wommat alkulla képp kenn ci mbindeef yi an diinin jële leen ci mooy yàlla li diinin jëme leen ci topp yàlla an diinin ay an maasiyatillah jële leen ci mooy yàlla ga ñu nekkoon li diinin ay li taatillah laam gi laamu ilaa la ay ila taatillahi subhanahu wa taala jële leen ci mooy yàlla yóbbu leen ci topp yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag tabarakallahu ñu taxaw noonu ba beneen yoon insha allahu taala ñu dellu si waat di jéggulu ci kaddu yi bu baax a baax a baax a baax mbokk yëpp tabarakallahu borom xam-xam yeeg asatis yi ci nekk yëpp ñu ngi leen di jéggulu bu baax a baax ci yàq yeeg yëpp fa tabarakallah di leen jox rendez-vous ba talaata jàmm insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان